mais maa ngi waaj a tudd incha allahu rabbi li ma jaaxal nag mooy daa am benn tur boo xam ne dem bi may lim ci ñu ma war a tuddee dama ko fàtte waaye defe naa ne soo gisee ma fàtte ko nag mooy baax gi mu baax yiw gi mu yiw gore gi mu gore gëm yàlla gi mu gëm yàlla maandu gi mu maandu teg ci ay doomam siraatal mustaxim gi muy teg ci ay doomam siraatal mustaxim moom laa fàtte waaye nag yàlla baax na maa ngi koy waaj a tudd tur bi daal incha allahu rabbi dans 2 minutes ma joxe ko waaw tur bi dans 2 minutes mën na doon nag commencement turu gaa yëpp ay bii paa kii mi liis yi kii soxna baali mu mi mun taaxa mën na doon loolu lu mu doon rek gars yi ñu xam ni loolu la waaye incha allahu rabbi léegi rek bu neexee yàlla sëñ Moussa mais grand mais grand aw ma sa fay aw ma ko tey aw ma ko suba aw ma ko keroog yow mal xiyaam barke Cheikhul Khadim yaa gën yaa baax grand moo njaay yàlla na yàlla guddal sa fan grand moo njaay ku lay xaar yàlla na xaar loo yóotu yàlla nga ci jot barke Cheikhul Khadim àdduna du neex ba ma gën a laaj mindeef ci àdduna te Amérique gii ñu ne aw ma lu la fi sut te du ma mës a am lu la fi sut te barke Cheikhul Khadim teg naa la foo xam ni dootoo fa wàcc mukk ci àdduna ndax fierté nga baax nga gën grand bi ma ñëwee ci dëkk bi ba tey maag sama jabar nekk en état xaw ma lu lekk di jar xaw ma lu naan di jar xaw ma lu suukar di jar xaw ma lu meew di jar grand ma am doom bu jigéen nga ngénte ko nii xaw ma lan nga def ci xaw ma lu fi am man xaw ma lekk am na fi xaw ma naan am na fi xaw ma dara am na fi lépp damaa ñëw nii solo simmeeku daal nga ma sant te mi ngi nii moom laa def grand yàlla na yàlla guddal sa fan loo dund toyul grand barke Cheikhul Khadim aw ma sa fay te yàlla dina la fay sama xol bi bu dee set na ci bu dee set na wecc bu dee sama yaay liggéeyal na ma yàlla na la yàlla fay yàlla na yàlla guddal sa fan kontaan naa trop aw ma lu la sudde barke Mouhamadou Rasulullah yàlla na yàlla defal la jàmm kontaan naa trop barke Cheikhul Khadim grand moo njaay jàmm rek ngay am réew mi dugg fi te xamula ku fi dugg te xamula wóoru barke Serigne Bamba amin yaa rabbi kenn du yow barke borom Tuba mais Fata nag kontaan naa de mais mon ami kontaan naa de démb gars yi nañ ne nañ nga ne lan mooy génn kaas yooyu ndey rab mënul ñàkk dafa war a leer parce que xam nga te c'est sérieux dafa retaan lu fële ci réew mi mais fii àdduna bi léegi ñoom ñëpp dañuy comprendre mbir mi fële la tàmbale billaahi wax naa ko xuloon naa si ne nag mujj gi dëgg la nag ndokk de yaay borom waaw kontaan naa yow sama bis boo ci ñëwee damay bëgg àggal ci biir Ameth Thiou nee na nga woo ko nag du sa morom sa grand frère Ameth Thiou sama mag la waaw nee na nga woo muy dëgg anamu waaw doo ko woo mu ñëw xaaral ma woo taxawal nii gañ ma woo ko Ameth Thiou ngeen tëli boo ci ñëwul tey nga am problème de Fata ngi nii moom wax yaa ngi ci dëkk bi dëgg la démb mi ngi ci dëkk bi depuis démb du gone kenn de ñëwal Ameth ñëwal xaaral ma woo la mais mon ami Sankara mais Sankara tey def nga de non mais fils def nga nag la ilaha roofi li naasimilu roofi xalidi rabba yaa man kafaawu sun xuróori wanu baa waliyu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa hayu waya qayyumu ya mukrim ya def leen ni nu màggal Seydina Muhammad naa jaaka abdukal qadimu saasala musalliman ala musasil xula amul kuñ reyul maa yombe mbaare ki wuñ ngëmam te ñañ sànki woon foofe ku dul yow Serigne Touba amul kuñ reyul maa yombe mbaare ki wuñ ngëmam te ñañ sànki woon foofe ku dul yow Serigne Touba amoon nañ reyin yoo xam ne rey nañ ca ay kuréel te yow bang fa teewe xar nga fay baax ba dem Touba def leen
nu magal Xaadimu Rasuul amoon nañu daj waa xam ne ku jàpp teg ca kaw jinne yi doj wa daat lay fab ndegam doo Sëriñ Tuuba amoon nañu nag woo xam ne delloog ni tey mbañam boyal nañu nag woowee mu ànd ak Sëriñ Tuuba mu xëy fàtte waa Tuuba banoo balaay weer lan banoo balaay weer lan sëriñ seede ay biddiw sëriñ Bamba moom di jant leeral na waa Tuuba ba muy door a leeral diine tey woote vraiment moom tamit kenn du moom nit ku baax la nit ku gën la nit ku mën sa nit la nit ku mën lu baax la yow li nga wax daa war a kawe lu baax sax day daf may yulub mais moom dama koy xool ba mu yàgg damay jàngaat sax parce que moom kenn du moom mun naa mën a ko waaye nag loo gis dafa am lu ko waral ndax coow li këccëg mii la ndax ki bàyyi ñëpp ne yow la ki romb ñëpp di la tiitaroo di la sagoo defe naa ni réseaux sociaux yi ñun ci lañu bokk adduna bi yëpp xam nañu moo njaay ma doon ña nga fa ndax jëmm jii bëgg ñu di ñu tiitaroo duñu sagoo bu ñëwee ci dëkk bi du rekk fenn suñu kër gii lay ñëw di ñu jox ay neex di kafak ñun du reeg ñun bëgg grand moo njaay nag ba mu jeex tàkk wala na espace am bu yaatu pour ko mënoon a géntee mun naa mën ko di nit ku baax jabaram tamit di nit ku baax di nit ku yiw di nit ku correct di nit ku yaru vraiment di mami këccëb ñëw ko jël ko dénk ma ko muy moo xam ne nit ku ñàkk problème nit ku ñàkk façon maa la ko wax si la góor ku baax goo gis jigéen bu baax moo la sonal may sant sama jëkkër yi Daouda Sarr mi nga xamante ne macha allah lu yàgg dëgg la bi mu jàppee moom tamit ba tey bàyyiwul ndooye ngi ci wet gi macha allah moo fi njëkk a ànd ak këccëg bilaay dëgg la jour anniversaire dëgg la de 2014 ma koy defal fii sama biir kër bilaay dëgg la loolu vidéo yaa ngi fi te dara effacé mi ngi ci man de te lu yàgg dëgg la kon ñun ñii ñëpp benn bopp waaw këccëg ñoo ngi lay gërëm di la sant kontaan yal na sa yaay ci tuddee yaay ni mu neexee ak ni mu set ni mu nel ci xol nga jur ko tuddee ko vraiment ñëpp ci kontaan wallaahi jour yëpp mën nga koo loolu rek nga xam ni time is money Friday kenn du ko fowee ak Saturday Sunday mais ñii toog ñii ñëpp dañoo yor liggéey bilaay dëgg la Ibou Samb mii restaurant bu mag lay liggéey bilaay dëgg la daa bàyyi liggéeyam tey ndax Friday busy day la macha allah ñii ngi fi toog ñëpp heure jumaa la imaam Serigne Maxtaar mii heure bi daan ko fekk ci jumaa ji waaye tey xam naa ne sax paas nañ ko nit dafa foor lépp kii la ku gërëmul nit doo gërëm yàlla vraiment këccëg sant nañ la gërëm nañ la ko téye mais il faut ma génne ko parce que nit rek mooy nit ketchup man xam naa ne fonk nga ma trop yëg nga ma trop mais tey dama bëgg bis ni ki tey fonk bi nga ma fonk ak yëg bi nga ma yëg nga jox ko ñii waaw parce que ñii mënuma leen fay di njëkkee si sëñ Matar bi ma ko waxee dana ma d'accord grand Modou Gueye comme li may wax rek Amérique bu doon histoire la mën nañ def si moom histoire parce que bi ñu ñëwee Amérique dërëm bi ñu njëkk a liggéey si moom la mu jox la ne la heure boo amaatee ñëw fay kooku mën loo ko fay loolu moo tax mu dem ba mën a daaw dañoo la tuddee directeur ak Thiam mais loolu yow yaa ñu ko woon moo tax kon mënuñu la fay bon grand Sadio dafa am lu ma marqué si moom waaw grand Sadio dafa nekk président association mu gis geste bu ma ko jàppale si association bi mu ne moo yow da ngay def ba pare te doo wax mais dégg naa yaa def lii ak laa benn jour ñu toog ma reetaan benn jour ñu toog ma woo ko téléphone xoolal joxe li mu am yëpp ma ne non mais mun nit bi ma ne sama jabar mu ne am mënu ko booy woon nit kii mooy nit am mel ni 20 ans la fi ñëw xam nga nit boo yor xol bu rafetul lundi mardi la lundi la mais du àgg mardi day jeex am na depuis boobu ba léegi ketchup bàyyiwuma avant muy ñëw la may woo grand loo soxla maa ngi waaj a ñëw amoo yóbbante ketchup semaine bële passé
xam nga benn fan la ma laa ko doon mënuloo ay marakis Mohamed 5 te si instant yi tout le des moo raté woon volume ndax ay marakis yi vidéo na ma grand xoolal bii ba xam léegi ban point bi mën na ko ok indil ma bii du ma ànd ak ketchup samay nit rek lay àndal fu may jëm la yow ba si yow moo ma la présenté yow jàpp sa loxo ne ma grand moo jaay jàppal ma kii kon kii lépp lu muy wax si moom man si moom la nekk parce que tamit ñàkkuma fulla de man bu ñuy ànd nga naa ma ay diw nee na ay yëngal yi di yàq deru nit man ragal naa la man moo pare naa si yow mais ketchup du wax si nit lu ñaaw ketchup ñu bëri xamuñu ko dañ ko umbale nagam yaa nga màggal Tuubaa barke Seydina Muhammad ay nag lay yeew de sax màggal ketchup bërki démb rek la ma benn boy woo di ko gërëm bay jooy ni mu ne ma grand sama mère sama yaay dafa feebar naroon dee 1,800,000 moo ko doon faj ketchup moo faj sama yaay mu jóg barki si mu koo wax kon dafa am lu am solo comme li may wax rek milliardaire booy xool lu mu yore doo ko jëndal café booy xool lu mu yore doo ko jëndal café ku am usine café mais kooku noo koy jëndal café bu fekkee yor nga lu mu yore damay dem ñëpp laaj caabi laa ko jox su ñëwee ana caabi yenn fa moo ko ñuy defar mooy dindi moo jënd moo defar mooy dara yëpp ñëw fekk ñëpp seede nag képp muy soode yi nga xam ne nekkal bu ñëwee indi nit ñi ñëw toog lekk bi nii ñu def nii ñëpp lekk man ma pare def liggéey yi bàyyi ko sama jëkkër dem liggéey yi bu guddi subaa ma ñëwaat subaa ma xëyee balaa koy fekkaat mu ñëw toog Ibrahima koy liggéey yi bàyyi ko ci kër gi mais lu noobee na noonu mosuma ko gis ñu defal loo xamante ni nii doo xam sa fa ngay man kii mënu ma ko fay kii lu mu def ci ketchup moom bëgg ketchup moo tax tey ji mu def li mu def nii ndax dafa am loo xam ne dafa ko def noble ñëw sama anniversaire boobu barki Rasulullah anniversaire day anniversaire mu njaay keroog fii la jël table lekk façon man leen ñoo ko togg jabar ji yàqu ci dara man leen mooy togg man leen mooy defar man leen mooy organiser man bañ naa ko duma laal barki maa nga fa woon kay bañ nit ñi dem ku wax ma ne la déedéet ñi ñëpp kenn ku wax ma ne defuma dara ndax man fu ma ko defee xam naa waaye mu njaay dafa bàyyi yitte yaa ngi jongo ma nag. am na benn fiero mais ba tey moom macha allah. doo yëkkati ma xool or yi waneel or yi ma dend ak yooyu ay waneel or yi yëkkati sa loxo waaw yëkkati waatal feeñu
caramel kay li way Boy mami, ça c'est la famille Camara, hein? Machallah.
Mami moo ko